asalaamaaleykum mbokk yi ñëwaat nañ ci di leen nettali histoire kii di Moussa ak Awa épisode 3 bi. kon Awa bim ne Moussa ne ko am na ci loo xam ne faw ma wax la ko ndax su ma la ko waxul rekk sama xaritoo ak yow des na bu baax moo tax lii kat dinaa la ko wax tey. mu ne ko mbaa xam nga ne kii di Demba ba ma dalee topp di ma doxaan yàgg na yàgg na lool waaye waxuma la ko nag benn yoon ngir rekk jàppoon ne su ma la ko waxee seen diggante yéen ñaar yàqu moo taxoon bëgguma la ko woon wax ba tax na nag est-ce que kon nekkul ne moom moo dem ci sama yaay di fa wax ji est-ce que tamit nekkul ne moom moo dem ci sa baay di fa wax ji loolu nag tey na sama xel lool waaye bëgg naa nag nga def ci ay gëstu bu baax te di ko moytu bu baax jàpp naa ne kat moom moo waral mbir mi kon faaw nag ñu jël suñu matuwaay bu baax a baax. Ndeysaan bi Awa waxee loolu lépp Moussa daf ne ko Awa mbaa xam nga ne sama diggante ak yow dinga ci dégg lu ne faaw mu am ñoo xam ne duñ ci ànd ndax àdduna kat noonu la tëddee ñii dañ lay bëgg ñii bañ la léeg-léeg nit dana la jege lool nga jàpp ne daf la bëgg fekk kooku moo la gën a bañ si ñu lay bañ moo tax na nga jàpp ne sama diggante ak yow lii moo ci gën a tuuti diñ ci dégg leneen te maa ngi lay ñaan lépp loo dégg sama diggante ak yow na nga ma ko wax ñu waxtaanee ko ndax li ñaan réeroo amul ñàkk waxtaan moo am saa bu réeroo amee rek ña réeroo dañoo toogul waxtaan waaye bu ñu waxtaanee danañ juboo kon loolu képp la lay ñaan ne ko lii nga ma wax nag tey na sama xel loolu ci sama diggante ak Demba waaye dinaa ci def ay gëstu bu baax te li nga ma wax nii dinaa ko bàyyi xel léeg-léeg nit dana la jege lool nga jàpp ne daf la bëgg te fekk bëggu la waaye dinaa ci bàyyi xel bu baax bi mu waxee loolu ba pare rek Awa ne ko li ma wax nii nag nekkut ne dama bëgg a yàq seen diggante ñaar daa fekk ne lii rek moo am moo tax ma ne xaaral ma wax la ko ndaxte man jàpp naa ni awma benn xarit mu dul yow. Moussa ne ko li nga wax lépp dëgg la lenn dong moo metti lan moo taxoon nga yéex ma ko wax ndax man jàpp naa ne waruñoo am benn nëbboo waaye xam naa li nga ci doon bàyyi xel moo tax ma comprendre la na nga xam ne tey laa la gën a jàpp tey laa la gën a fonk bu dee kaawu Demba nag man dinaa ko lijjanti dinaa ko bàyyi xel bu baax baax waaye li gën a yéeme kii nga xam ne mooy jaxasikat bi ki nga xam ne mooy Demba xam na ne Moussa ak Awa gise nañ xam na ne Moussa nekkul seen kër mu gaawantu dem kër ñu Moussa fekkaat fa bàyyi Moussa dal di yàqaat xel mi ne ko mbaa xam nga ne sa doom dey la ma la waxoon ne ko mu bàyyi diw mu bàyyi Awa bàyyiwu ko benn yoon ne ko nii may waxee ak yow ñoom ñaar ñoo toog di waxtaan rek Pape daa ne waa man Moussa xanaa dafa may bëgg a jaaxal wax naa ak moom dégguma waaye bis bu ñëwaatee
dina ma dégg. Kii di Demba nag ne bàyyi Moussa man nag lenn képp laa lay ñaan. Moussa dafa doon sama xarit waaye bëgguma nag mu xam ne lii maa la ko wax ndax damay bañ bu ko xamee mu gisee ko neneen te kon sama diggante ak moom mën naa yàqu te kon daf may tàmbalee di ma nëbb lu bari moo tax bëgguma mu xam ne lii maa la ko wax. Paa bi ne ko waaw loolu bu ci am xel ñaar duma ko wax dara du xam ne yaa ma wax lii. mu ne ko kon baax na maa ngi dem. bi waa ji demee rek dafa dem rek Moussa daldi ñëw dugg ci kër gi rek baayam daldi koy attaqué dal ci kawam di ko xas ba Moussa ndeysaan tàmbali di jooy dugg néegam. bi mu duggee néegam nag di jooy yu metti lool waaye li ko gën a metti baayam daf ne ko lan moo tax ngay fen yerewuma la ay fen lan moo tax nga naan kii sama xarit la te du sa xarit. ana fan la xaritoo góor ak jigéen am chaque jour yaa ngi gisanteeg moom di wër di taxawaalu di caaxaan ba nii ngay def seytaane dox seen diggante nga ñëw fii teg ma gàcc. xoolaatal sa bopp xoolaatal sa comportement. lii la ko bàyyam wax moo tax Moussa ndeysaan di jooy yu metti lool ndax ñu bari dem nañ ba jàpp ne xaritu góor ak jigéen amul. kon mbokk yi xaritoog góor ak jigéen am na waaye mën naa dem ba mbëggeel dox seen diggante te boobu mbëggeel sax mooy gën a dëggu gën a wér ndax kenn ku ci nekk day xam sa moroom li mu bëgg ak li mu bañ. kon nag jàpp naa ne ànd boobu mooy gën a yomb gën a wér te mën naa yàgg lool ndax kenn ku ci nekk xamante nga ak sa moroom ci li mu bëgg ak li mu bañ. kon jàpp naa ne mbëggeel boobu mooy mbëggeel bi gën a dëggu. mu am ñu bari nag ñu may laaj diggante kii di Moussa ak Awa ndax seen diggante du dem ba mbëggeel dox seen diggante ñoom ñaar. loolu nag duma ci tontu waaye topp leen ñu ci kanam di ngeen ci xam dara xam ci lu leer nañi. kon kii di Moussa bi mu jooyee ba pare dafa daldi jóg bëgg a gisante kii di Demba ndax li ko Awa wax jàpp na ne kii di Demba moo dem ci papaam di ko wax yu ñaaw yooyu. bi mu gisanteeg moom nag ñoom ñaar ñu toog waxtaan. kii di Moussa nag daldi ni Demba ne ko ndax sama xarit nga. Demba ne ko loolu kay du question yow képp laa am ci xarit. Moussa ne ko Demba mu ne ko ndax xarit dina yàq diggante beneen xaritam. bi Moussa waxee loolu rek Demba ci saasa dafa daldi afale tàmbalee jaxasoo amul lu mu tontu. Moussa ne ko bett nga ma nag jàpp naa ne ku ne moom may def lii ba mu des yow nga dem ci sama baay dafa yàq sama der ak sama diggante ak Awa. mu ne ko nag jàppal ne sama diggante ak yow fii la yem. bi Moussa yëkkatee kàddu yooyu ci Demba ba pare Demba tamit amul lu mu tontu moom it mu tàmbali di manifesté wu daal di ne Moussa ne ko man musuma doon sa xarit ay àndandoo képp lañu woon man ak yow waaye jàppal ne bis ni ko tey jeex na tàkk. kon sama gaay yi mi ngi noonu gën leen di abonné di partager ngir vidéo yi yaatu lool. kon noonu ngeen ko gisee ba beneen yoon rek ñu yeggali épisode 4 bi.
Warkh TV.